nañu leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen seetaan Dakar Buzz di leen jaajëfal ci teewlu bi tey nag ki ñuy dalal mi ngi amee BFM foofu ca Fimela ginnaaw muy dem Fatick ci lycée Arona Coumba Ndoffène Diouf ginnaaw nag bu mu amee foofu def fa classe première fa la ñëw fi nga xam ne mooy lycée Limamoulaye am fi baccalauréat dem université Cheikh Anta Diop fa la amee duel 2 waaye it jaar na fi nga xam ne mooy Subdeco am fa li nga xam ne mooy master en gestion des ressources humaines. Il est décrit comme un combattant infatigable des causes nobles. Pape Gorgui Ndom jaar na tam li nga xam ne mooy syndicalisme nekkoon ministre de la jeunesse waaye tam nekk maire Pikine Ouest. Monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ñuy bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw ginnaaw ba ma leen nuyoo sargal leen ci taxawaay bi ngeen am déjà ci tas xibaar ci réew bi ma sargal leen aussi en tant que ndaw ci partition bi nga xamante ne yéen nangu ngeen ko indi ci l'œuvre globale de construction nationale bi ñu bokk. maa ngi nuyu seen ñi leen di seetaan ñëpp di leen di déglu waaye it nuyu population bi nga xamante ne mooy réew mi yëpp rawatina fi nga xamante ne foofu laa dëkk muy Pikine di fii ci Pikine Ouest maa ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen di sargal. bu la xamee xam nañ ne nekkoon nga fi ministre yow nga fi ndombo tànk yu bari bokk nga itam ci ñi nga xam ne ñoo nekk APR te gis nañu coow li nga xam ne dal na seen kaw muy coowal Petro-Tim ginnaaw reportage BBC bi nga xam ne def nañ ko ñu ci joxañ na baaraamu tuuma Alioune Sall en tant que ku bokk ak moom parti nekk frère de parti am nekk camarade am yow ban jàngat nga am lecture bi nga def ci reportage bi ak coow li ni mu baree. D'abord damay sant bu baax a baax population bu Sénégal rawatina ñi nga xamante ne ñoom la bokkal coalition muy la coalition Benno Bokk Yaakaar ñi nga xamante ne bokk nañ ci Alliance pour la République di jàppale président de la République Macky Sall ci seen taxawaay depuis ba coow li amee ba léegi ku ci nekk ca la nga xalaat ne war nga ko mën a indi ci soutien ci ay jamono yoo xamante ne mën nañ ko tuddee jamono yi bu ànd ak ay trouble naam sax li nga xamante ne génne nañ ko fi comme xibaar bu fekkee ne rek dañ cee waxtaan seggu ko dinañ xam ne amul dara lu ci jaroon coow loo xamante ne Sénégalais yi yóbbu nañ ko fii loolu lu tax ma wax ko mooy reportage bi nga xamante ne déjà dafa jóge bitim réew ñëw fekk suñu réew di wax ci suñu réew fekk fii it ay hommes ak ay femmes de médias yoo xamante ne amuñu lu ñuy envier kenn ci àdduna bi ci wàllum xam-xam ak wàllum professionnalisme waaye fekk fii it ay médias yoo xamante ne amul dara lu ñuy envier ci wàllum professionnalisme ak taxawaay reportage bi nag boo ko jàngatee tuuti même boo nekkul sax niti média puisque man mii du ma niti média waaye mën naa ci jàngatum citoyen simple ñetti yëf laa ci tënk yoo xamante ne gis naa ko ci biir reportage bi te xëy na bu ma waxee ci ñetti yëf yooyu nit ñi war nañ mën a comprendre ne amul lenn lu bees loo xamante ne jàngal na ko Sénégalais yi d'abord lan la ñu njëkk a won salaire yi monsieur Alioune Sall la ñu njëkk a won mu nekk salaire yi $25,000 boo xamante ne dañ ko koy fay par weer waa si réew citoyen bu ci nekk est-ce que amul droit liggéey ci biir réewam te ci charte réew mi tënk ne ci wàllum hydrocarbure société buy munti nekk di jóge bitim réew ji ñëw Sénégal da ngay wut représentant pays bi ab sénégalais la war a doon Alioune Sall bu fekkee ne am na compétence yu ko société boobu recruter defal ko salaire yi $25,000 amu ci am na ci droit non lañ waroon a seet te ma waxoon ko ca njëlbeen ba yëf di soog a tàmbali ne du société boobu rek moo fi am représentant pays société yi fi yëngu ci wàllum pétrole ak gaz yëpp ci réew mi am nañ représentant pays kon sunu journalistes yi nañ dem xooli représentant yooyu ñaata la ñuy fayeeku bu fekkee ne salaire ba ñuy fayeeku méngoowul ak salaire ba nga xamante ne Alioune Sall da ciy fayeeku mën nañ ci sax am lu ñu dute waaye am na ku ci génne xibaar démb ci ñoom ne salaire yi Alioune Sall ba ñoom daf leen di reeloo puisque dañ koo nax ñoom li ñuy fayeeku moo ëpp lool li Alioune Sall doon fayeeku
kon lan lañu journaliste bi jàngal ci boobu poñ privé citoyen sénégalais bu ñu recruté par une compagnie privée lu ci yooni état ab kooku am na ci droit wala amu ci droit am ci droit ba mu leer naññ kon kooku jàngaluñu dara te salaire boo xamante ne aussi buñ la ko defaralee da nga koy enregistré fi ñuy enregistré contrat yëpp buñ lay fay sa salaire dañ ciy jël retenu boo xam ne état bee ko moom loolu dañ koy nëbb loolu kenn nëbbu ko kon kay jarul ñu koy wax maanaam jàngaluñu dara. beneen bi ci topp mooy 150 millions yoo xamante ne nee na BP moom moo ko viré ci benn société boo xamante ne monsieur Alioune Sall moo ko moom mais lam ca teg moom mooy li nga xamante ne loolu sax bu doon am mën naa bañ a intéressé sax Sénégalais yi puisque yooni état nekku ci waaye lam ca teg lu tuumal état mooy dañ ko laaj ci turi taxe bu état waroon a fayee ko waaye nit ñi xam nañ nag sérieux bi nga xamante ne war na mën a entourer compagnie bu toll ni BP moom ci boppam xam na fi ñuy fayee taxe xam na it ki war a laaj taxe kan la xam na kan mooy interlocuteur am bu fekkee ne ab taxe la war a fay te ndax sax ci biir code pétrolier bi nga xamante ne moom moo régir moom moo tënk jëflante yi ñu war a jëflanteeg yépp ci loolu dafa wax ne tant que exploitation amul ab taxe benn taxe kenn du ko fay kon nan lañ war a mën a xalaatee Sénégal di laaj taxe da ngeen bëgg Sénégal nekk en porte-à-faux avec ses propres règlements mënul nekk donc tey loolu mu wax non seulement xel mënu ko nangu ci dispositif juridique bi nga xamante ne réew mi am na ko waaye it ba muy wax amul benn preuve bu mu ci teg amul benn këyit bu mu wone ne contrat baa ngi nii banque bii la xaalis bi jóge dugg ci banque bee kon amul benn preuve boo xamante ne mën na ko cee teg rek pour won ñu ne loolu muy wax dëgg la bu weesoo nag boobu nga xamante ne poñ la nga jàpp ne ay waxi neen la rek mu des dernier point bi muy 6 000 milliards yi nga xamante ne nee na réewi Sénégal ñàkk na ko lan la ci teg nee na 6 000 milliards yi royalité la yu ñuy fay entre ñaari compagnie pétrolière yu war a fayante seen biir seen royalité lu ci yooni réew mi lu ci yooni état du Sénégal bu fekkoon ne lu am la wax de lu ci yooni état Sénégal ñëpp xam nañ ne ci secteur pétrolier bi maanaam major yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk compagnie yu mag yi yi dox ci wàllum pétrole ñooñu du ñoom ñooy dem defi recherche ñu ndaw ñi ñoom ñooy dem defi recherche bu ñu gisee jaay ko ñu mag ñi loolu pratique la boo xamante ne ci milieu bi ñëpp ñi ci nekk mën nañ cee teg nañ ci bët d'accord ci kon bu fekkee ne tey am na ñaari compagnie yoo xamante ne ñoo ngi defal seen bopp ay transaction réew mi da ciy am regard puisque moom mooy approuvé loolu transaction yooyu ñuy def li tax mu koy approuvé nag du wàllum koppar pour mu leer ci Sénégalais du volet xaalis bi moo tax muy approuvé li tax état du Sénégal di ko approuvé mooy dafa seqoon contrat ak ki mu njëkkoon a amal contrat ki war a jaay kooku dafa amoon ay engagement en termes d'investissement yoo xamante ne tey ki mu ko seqaloon da ko jëloon engagement kon kooku bu koy jaay keneen état bi war naa xool ndax engagement ya mu dëxëñoon ci contrat ba ko lii woon ak moom ndax ki mu koy jaay respecté na même engagement yi loolu moo tax état di prouver la nga xamante ne moom approuvé la nga xamante ne moom mooy contrat ba kon jàpp naa ne code bi nga xamante ne moo régir pétrole bi nee na kenn mënul fay wàllum taxe tant que exploitation jotul te ñëpp xam nañ ne exploitation pétrole amagul ci biir réew mi ñaari société yuy def seen transaction ay royalité seen affaire la du affaire yi état Sénégal kon reporter bi bu titré reportage am ne parfum de corruption de 6 000 milliards yu Sénégal ñàkk loolu délibérément la décidé attaquer l'état du Sénégal délibérément la décidé tisser un tissu de mensonge boo xamante ne jëm na ci lëndëmal xëli askan bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi
ci ñetti yëf yëpp amul benn preuve rek la ñu indil mooy salaire bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon fay monsieur Alioune Sall représentant pays loolu moom indi na contrat bi wane ko te jàngaluñu dara waaye yeneen ñaar yi mu ci tudd yëpp li waral coow li yëpp amul fenn fu mu ci indee preuve boo xamante ne wane na ko kon jàpp naa ne bépp Sénégalais bu Sénégal ñor ressources yii ñor la boo seetaanee loolu ba pare te nekkoo ci esprit parloo benn war ngaa mën a nangu ne reportage bi nekkul reportage boo xamante ne bu jaar yoon la bien vrai que chaîne bu mag ci àdduna bi moom moo ko wone loolu mooy waral nag xel yi ñu gën koo xóotal ba xam lan moo laqatu ci ginnaaw puisque gëw ma ne chaîne bu toll ni BBC waroon naa mën a bàyyi ay légèreté yu toll ni reportage bi nga xamante ne amut lenn lum ñuy jàngal ci dëgg ñu bàyyi ko mu jàll kon loolu dina laaj ci suñu intelligence laaj ci suñu taxawaay ñu gëstuwaat ci ginnaaw lan moo nekk ci ginnaaw est-ce que dafa am ay forces occultes yoo xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw am lu ñuy wut war koo jaarale ci ay nit ñu nekk ci biir réew mi di wuyoo ci turi population bi te population bi am ñoo xamante ne ñoom lañ yëkkati seen baat dénku ko muy ñi nga xamante ne ñoom lañ fal ñu bëri ci réew mi ñoo ngi wax ne on parle au nom des populations waaye kenn dénku leen baat ci seen tur personnel et individuel la ñuy wax ba pare di ko mbubboo ci turi askan bi. d'accord monsieur le ministre kon yow bu ñu déggee say kàddu reportage bi nga xam ne moo jógee BBC teguwul ci yoon ba pare ay nax la waaye tamit am na loo xam ne lëndëm na ci xelu sénégalais yi parce que ku mel ni Abdou Mbaye démb déglu nañ ko foofu ca BAG bu mu génnee nee na ñi nga xam ne ñoo signé contrat yi sur la base des faux lañ ko defee ndax Alioune Sall ci boppam amul li nga xam ne yépp moom la ñu war a laaj ngir rek mën a signé boobu contrat yow loolu lan nga ciy tontu. xam nga man nag léeg-léeg damay xaw a jaaxle ci homme politique yi réew mi. ku mel ni l'ancien premier ministre Abdoul Mbaye ci déclaration yi mu def ne moom la yóbbu ca police ba li amagum solo d'ailleurs ñu war ko saluer mooy volonté bi état Sénégal am taxawaay bi mu am bi tissu de mensonge bi amee mooy président jël dogal instruire ka nga xamante ne tey mooy procureur de la République mu ubbi information judiciaire pour képp ku ci am information boo xamante ne mën na jàppale enquête bi pour ñu rétablir la vérité nga fexe ba rapproché wu ci ñoom ñu def liggéey bi ba dëgg bi ñu xam fi mu féete kon xam nga loolu volonté politique la bu président de la République bu mu traduire en acte loolu moo tax ab ancien premier ministre Abdoul Mbaye mën a dem yóbbu ay kayit la mu fa yóbbu yëpp amul benn preuve bu ci am. mais yóbbu na fa lu toll ci 100 pages te bu ñu ko dégg moom nee na répondre na 20 questions yu enquêteurs yi. 100 pages yëpp njort dong la. amul benn bu mu ciy wax indi la këyit bu firndeel ne moo li may wax mu ngi. en tant que ancien premier ministre. en tant que ancien premier ministre. puisque nag réew mi dafa am jikko joo xamante ne man gis naa ko fi te nawloowu ma ko dama gis ne boo àndeek njiiti réew di liggéey mu jox la responsabilité nga nekk ca ba mais bu la fa jëlee rek ñu gis ne da ngay dem ca opposition ba di ko sànni xeer. mais est-ce que du jëlin bi moo ñaaw. te démb ba nga àndeek moom toog nga ci jotaay yu bari taggu ko ba Sénégalais yi seen nopp booy ci tagg président de la République tey nga am posture boo xamante ne lu président boobu defati nga ne baaxul loolu war naa indi njàngat ci askan bi loolu lan moo koy waral ba tax na loolu nag bu dalee nit sa objectivité day xaw a wàññeeku sa dëggu ci li ngay def day xaw a wàññeeku puisque day dem ba mel ni een boo xamante ne moo nekk ci yow sa digganteeg ña nga xamante ne ñoom ngay waxal objectivité doo ci am ancien premier ministre Abdoul Mbaye bu toogee tey bay wax ne dañ ko nax président te man mii ma nekkoon ci gouvernement xam décret fan lay jaar balaa muy yëgsi ci conseil des ministres pour validation fekke it ay décret yoo xamante ne ñoo ngi koy waxtaanee avant ñu koy valider ñu mën a seedeel président de la République Macky Sall que décret ak en tout cas la ma fa def boog man décret bu mos a ñëw conseil des ministres moo tax tey conseil des ministres di dem ba 18h 17h puisque président amul benn article bu mu ci bàyyi. kon lépp lay saytu. moom ci boppam mooy téye décret bi article par article ku ci nekk ci biir conseil bi xam-xam ba nga am jëm ci loolu
libre expression ci yow amul kenn ku ñuy tënk libre expression pour yow nga taxaw waxtaan wax la nga ca xalaat ñaata décret laa fekke ñu indi leen waxtaan ba pare ñu delloole puisque lañ ca tënkoon méngoowul ak li nga xamante ne tey moom la président de la république santaane wala moom la président de la république bëggal askan bi ñaata décret lañ jël delloowaat leen ba ci proposition de projet de loi yi nga xamante ne tey ñoo ngi ko fay tënk it waxtaan bi noonu lay demee ba avant muy dem à l'Assemblée nationale waxtaan bu am solo moo fay def koo xamante ku ci nekk da ngay librement ngay taxaw démonter article par article la nga xamante ne neexu la gis nga ko ne du njëriñu askan bi ba conseil bi yëpp jeex balaa ñu koy adopté day dem ba ñëpp d'accord ci ne lii war nañ ko mën a adopté président de la république soog ko adopté kon Abdoul Mbaye ba ñuy discuter décret boobu yooyu nga xamante ne tey moom lay attaqué tey naan dañ koo nax gëm naa ne ci noonu lañ ko waxtaanee moom ci boppam mu jël ca kaddu wax ca la nga xamante ne moom la ca war a wax ba mu jeex tàkk ba noonu la ko président de la république di approuvé du président day ñëw rek signé président day engagé conseil bi ci waxtaan boo xamante ne ku ci nekk di nga ca wax la nga ca war a wax avant ñu koy approuvé pour njëriñi askan bi kon buñ nax sénégalais yi ne tey mën naa nekkatuma premier ministre nekkatuma ci biir gouvernement ba man décret ya nga xamante ne tey liggéeyoon naa ko président de la république dañ ma cee nax pour nit ñi yaakaar ne kooku ci station bi mu nekkoon ni mu kawee bu waxee rek war naa mun a nuroo dëgg loolu muy wax dëgg amu ci du dëgg amu ca. d'accord mais dañu desandi ci coowal Petro-Tim bi parce que gis nañ fii mbirum Karim Wade mbirum Khalifa Sall procureur tamit def point de presse mais bu mu defee point de presse dañu gis nañu jàpp ji ñoonu kenn waxul ne ku am preuve à leur encontre na nga ko andi loolu moo tax yenn sénégalais yi fippu ne dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax kii rakkam la te mbir mi yéex na ñi ñuy woo ñëpp balaa ñu leen doon war a woo Alioune Sall mi ndeyu mbilig la ñu waroon woo laaj ko pare léegi nag keneen koo xam ne yore nga ci enquête bi lu ko mën a jëmal kanam ñu doog koo woo. man nag bokkuma ci justice man ci exécutif la bokk mu am principe de séparation des pouvoirs yu am ci sunu réew justice na muy fonctionner nag nam ko war a doxalee wax dëgg yàlla texte yi may nañ ko liberté bu mot sëkk pour mu doxalee ko noonu ni mu ko defee rek laa koy toppee puisque du man maa ko war a jàngal nan la war a doxee citoyen bu nekk nag mën na am constat am na ñu mën a jàpp ne am na ku ma am ndey ak ku ma amul ndey waaye daal kooku procureur lañ koy laaj mu tontu leen lan moo tax woowagul monsieur Alioune Sall puisque monsieur Alioune Sall maa ngi ko doon wax ci benn émission bu yàggul gisuma lu mën a tere ñu woo ko boobu bi ñuy laaj démission gis directeur général lan moo ko mën a tere procureur woo ko ban immunité la Alioune Sall amoon. amul benn immunité. benn immunité kon lan moo tax ñu koy laaj pour mu démissionner pour dem ci justice. kon yow démission bi àndoo ci. amul njëriñ c'est-à-dire dafa nekkul loo xamante ne tey lié na. est-ce que du pression bi tamit moo tax mu tekki ndombal tànk. xëy na moom moo jàppal boppam ne dafa war a démissionner mu démissionner mais man la ma ca doon wax waxuma ne warul démissionner de dama doon wax ne ñi bëgg mbir mi leer directeur général amul dara lu mu ci entravé postam amul dara loo xamante ne mën na ko ci entravé wala déet te man nag ci wax ji yëpp boo xoolee ñiy wax contre ak Alioune Sall wax dëgg yàlla bu fekkee ne am na ko war a gëm man day ci ñaari yëf ba ci ñett jàpp naa ne Alioune Sall li mu wax laa gëm. ah lu tax da ngeen a bokk parti wala. ci ñetti yëf waaw bi ci jiitu mooy jullit la moom ci boppam mu taxaw teg loxoom ci kam waat ne liñ koy tuumaal yëpp dara amu ci te ci loolu ñu koy tuumaal amul kenn ku ci indi preuve donc benn yëf boobu gëm naa ko ca beneen bi muy devoir de solidarité sama diggante ak moom muy d'abord sama camarade de parti ma am devoir de solidarité ci moom beneen bi mujj nag mooy man ak moom yépp ñu bokkandoo banlieue bi
nekk it ci ñetti ponk yooyu laa teg ne ci ñetti ponk yooyu laa teg ne war naa ko cee mën a jàpp. beneen bi it bi nga xamante ne mënoon naa ko ci jàppee mooy sama moromi maire la muy maire kon am na solidarité bu dugg sama diggante ak moom waaye solidarité yooyu li ñuy bari yëpp bu ñu indi woon fii benn preuve bu wane ne moom ci boppam am na lu ko ci tax sama solidarité dootu ko am sama solidarité dootu ko am waaye damaa gëm ne ñiy wax ñëpp dañuy tuumal rek puisque kenn génnewul preuve moom rek moo taxaw ne liñ may tuumal amul teg loxoom ci koora ñeneen ñi nañ dem. waaw mais seen loxo ci koora. monsieur le ministre du teg dëgg la Sénégal la ñu nekk mais du teg tamit sa loxo ci kaamil mooy tax ñu setal la est-ce que tey jii tam jotul woon moom tey mu andi ay kayit yoo xam ne am na signature ak yooyu mu andi ko daal ne lii ak lii nii yëf yi mbir mi ni la demee. de moom dañ ko tuumaal ñi ko tuumaal kay ñoo indi kayit. moom li mu wax kay lu leer xaalis mos ta jóge ci BP dugul ci sama Agri 30. la mu wax kay leer na. waaw mais kase moom nee na xaalis jóge na. kooku am na loo xam ne wax na ko. waaw kooku Amidou Kassé la. ba mu ko waxee it indiwul preuve indiwul benn preuve moom ak opposant yaay wax yépp lay boole ci même sac bi mooy la mu wax tegu ci preuve bés bu indee preuve nag ñu xam ne li muy wax dëgg la. d'accord mais toll nañ tam ci jamono boo xam ni président de la république Macky Sall mi ngi woote li nga xam ne mooy dialogue ndax bëgg na nee na ñëpp toog ci table waxtaan ba juboo mais pour yow nii dialogue bi pour defar ko wala lu ko gaawal est-ce que jarul woon tey jii société civile opposition ak waa gouvernement bi toog waxtaane pétrole bi ñu daal di leeral yi nga xam ne mooy contrat yeeg yooyu yëpp comme ça yëf yi leer ci kanamu sénégalais. xam nga li ñu war a jàpp mooy waxtaan boobu jàpp naa ne dialogue politique moom. mu ngi en cours nit ñaa ngi waxtaan ci processus électoral bi nit ñaa ngi waxtaan ci yu bari ci wàllum pétrole bi aussi nit ñaa ngi ciy waxtaan puisque bul fàtte ne président de la république moo jël Sénégal adhéré ko librement fa nga xamante ne mooy ITIE loolu preuve de transparence la président de la république moo duggal ci biir constitution Sénégal ne sunu ressources naturelles yi moomeeli askan bi la preuve de loyauté au peuple qu'il a élu. Président de la République moo fi fekk code pétrolier depuis 98 boo xamante ne moom en tant que professionnel dans ce domaine expérience bi mu ci am tax na mu proposer beneen code pétrolier buy gën a protéger Sénégal loolu preuve d'un bon manager la. beneen bi nga xamante ne am na ci président de la République moom moo xalaat COS Petrogaz bi nga xamante ne tey ñëpp ñuy acteur dañ fa nekk même société civile bi kon kooku preuve d'ouverture la preuve d'ouverture et de dialogue président de la République moom moo jël institut du pétrole et du gaz mu ubbi ko pour ndaw ñi nga xamante ne tey fii ba ñuy exploiter ji pétrole bi ñu mën a dem jànge ji foofu ba du doon ay doomi bitim réew ñooy ñëw yoral ñu suñuy installation waaye doomi réew mi dinañ am compétence bu ñu yoree lii nga xamante ne jëm na ci suñuy exploitation pétrole loolu mooy preuve d'une ambition pour le futur. D'accord. kon président boobu bu ñu ko waxee ne tey nañ toog puisque ay ñu nekk ci kujje gi la ñuy wax ne nañ renégocier waat contrat yi dama bëgg nag ñu xam ne état du ay caaxaan. ñu bëri ñoo ngi wax xamuñu lan mooy état xamuñu it nan la ñuy gérer état puisque nekkuñu ci biir dañuy njort rek di wax waaye li nga xamante ne day nekk ci biir état ak taxawaay bi nga xamante ne ki jiite réew ma war na koo mën a taxaw ba jël ay décision lu ci li gën a bari ñiy wax ñëpp dañ ko ignorer. réew mi bu ñu fàtte 2012 bi ko président de la République Macky Sall di jël fan lañ tolloon ci d'un besoin de trésorerie immédiat de plus de 200 milliards de francs CFA des salaires yoo xamante ne naruñ ko woon a fay ci taux de croissance bu réew mi de
7%. Inflation bu jéggi dayo, déficit public bu jéggi dayo. Tous les indicateurs macroéconomiques de notre pays étaient au rouge. Président Macky Sall ci condition yooyu la jëlee réew mi boo jëlee réew mi ci condition yu mel noonu jiite réew mi bu ko jëmale ci kanam sa xel ci lan la war a njëkk a dem est-ce que ci contentieux la war a njëkk a dem wala ci taxawal réew mi ba ñu mën a avancer ñiy wax ñu bari dafa am lu ñuy réere mooy état te état boobu mooy former des hommes et des femmes d'état yoo xamante ne am na lu bari duñ ci mën a yegg. ay secret d'état la daal. waaw am na lu bari loo xamante ne doo ci mën a dem dégg naa ñuy waxi rapport yi IGE. mais rapport bi mi ngi circuler. rapport baa ngi circuler mun ngaa imaginer dans un pays organisé comme le Sénégal boo xamante ne tey lépp lu ñu ñàkk organisation administrative bokk ci. mi ngi ciy bëgg a bokk nag. rapport di circuler ci mbedd mi te demagul ci président de la République mooy déjà nekkagul rapport. waaw mais ki jiite woon OFNAC moom nee na mbir mi jébbal na ko table procureur yàgg na te kooku Serigne Bass andi. procureur du président de la République man ci état organisé lay wax loolu mu jébbal procureur du rapport puisque bu nekkee IGE balaa muy nekk rapport président jot ci ba pare mu soog a nekk rapport tant que président de la République jotu ci nekkagul rapport. comme ni ñu ko mën a kon bu tuddee fekkee ne tey président de la République bi ko santaane woon jotu ci lu munti génn nekkagul rapport. nan lañ ko mën a tuddee kon. ah loolu nag wax dëgg yàlla man nag ku jox cër IGE la puisque xam naa nag seen taxawaay ci réew mi loolu moo taxit président de la République boole ci information judiciaire bi loolu nan la mën a amee puisque dafa nar a nekk un précédent ci li ñu jàppoon ne lu am solo ci suñu réew mi nekkoon socle nekk base mooy suñu administration bi kon bu amee fuite yu mel noonu day laaj ci njiitu réew mi mu ubbi information judiciaire pour leeral lu mel noonu même bu fekkoon ne tey rapport boobu demoon na ba ci président de la République mu am ay recommandation nan lañ ko tuddee recommandation hein kon lan moo war a mën a tax nit ñi nekk ci kuje gi jàpp ne IGE li mu bind par force président de la République da ko war a def kon nañ soppi moo bi buñ ko tuddatee recommandation nañ ko soppi puisque nag réew day dox ci li nga xamante ne moom moo ko tënk même bu président de la République jotoon tey recommandation yooyu moom moo jiite réew mi xam na lu waa IGE xamul. mais it waa IGE mën nañoo xam loo xam ne président xamu ko ñoom it ñu jébbal ko ko. président de la République moom la peuple bi jox moom rek mu am sañ-sañi dogal moo tax ci rapport yooyu ñuy wax ñu ne recommandation xaw ma nan lañ ko mën a waxee ci wolof maanaam ñoo ngi lay gindi daal fii nii jàppale la ci yaay xool nag nan nga koy doxalee bu amee yeneen contrainte yoo xamante ne mu ngi ci biir te fekk président de la République rek moo ko xam mën naa motiver décision bi nga xamante ne moom lay jël loolu nag en général moom la ñu bari di ignorer te dama la fàttali Sénégal ci waxtu bi ko président de la République doon jël dama la ci fàttali du bari Sénégal lan la gënoon a soxla contentieux wala taxawaay pour taxawal réew mi donc ñi fi nekk di waxi renégocier waat ay contrat yëpp dañoo bëgg a profiter ci wàllum coowi pétrole bi pour jël Sénégalais yi en otage jaxase leen ak ñeneen ñi ba mu jëm ci loo xamante ne ëllëg mën naa jur lu nekkul bénéfice Sénégal puisque jàpp naa ne ressource hydrocarbures dafa waroon a nekk luy tabax suñu réew waaye warul nekk source boo xamante ne day diviser suñu réew da koy yóbbu ci instabilité da koy yóbbu ci xeex boo xamante ne gis nañ ko ci yeneeni réew yoo xamante ne pétrole taal na ko. d'accord mais monsieur le ministre ci fi nga wax noonu laa lay fekk si Sénégal yi tamit xaw nañoo mature léegi gis nañ ko manifestation yi ñi fay ñëw ñëpp amul kenn koo xam ne dañ lay jox paas yow yaay ñëwal sa bopp yow yaay def sa t-shirt bind ci jox ñu suñu pétrole wala jox ñu suñu ay 400 000 ak Aliou Sall na démissionné est-ce que yaakaaroon ni Sénégal yi ci boppam du opposants yi ñoo tax ñu jóg mais ñoom seen intérêt la ñuy préserver pour jóg di manifester. non man loolu mënu ma ko jàpp puisque bu fekkee ne ci objectivité rek lañ ko teg
citoyen sénégalais bi mooy ki nga xamante ne day gëm institution réewam loolu mooy citoyen sénégalais bi nga xamante ne réew ki gëm réewam mooy ki gëm institution yi. président ba mu ubbee information judiciaire jàpp ni képp ku am information Abdoul Mbaye dem na yóbbu na information yi mu am naam xam naa ne 100 pages yooyu yëpp information njort dong la amut lenn lu mu ci teg preuve am na ci nag Ousmane Sonko nag dañ koo woo sax demul te moom mu nekk koo xamante ne c'est un représentant du peuple. waaw mais moom yóbbu na kooku mën naa wax ci turi population bi puisque député la à l'Assemblée nationale. am na enquête parlementaire bu ñu ko woowoon Assemblée nationale demul bii mu doon nekkoon ci mbedd mi lu nekk mu wax ko ci pétrole bi. ba tey noppiwul de mi ngi wax. ba nekk lu nekk mu wax ko ci pétrole bi ba président may ko cadre boo xamante ne war naa mën a dem nag ak ay preuve am dem ñu woo ko mu yóbbante mooy ci turi population bi nga xamante ne mu ngi wax ne tey ñoom lay représenté pour waxal leen amul jëlul sax la peine mu am temps yi mën a déplacé wu moom ci boppam dem ba fañ war a leerale mu mën a toog leeral loolu mooy amul benn respect ci population Sénégal bu weesoo ñàkkum respect nag ci Sénégal xam na ne it amut benn preuve te moom jàpp na ne am na avenir politique nu roowul ak ñenn ñi nga xamante ne fii nag ñoo ngi wax rek te kenn topp leen moom jàpp na ne am na avenir politique kon bu waree jël moom ci boppam mu gàddu ay këyit mu war a nekk loo xam ne dañ koy bind ci histoire du Sénégal moom ci boppam mu yóbbul ko boppam ba foofu ëllëg ñu xool ko xam ne loolu montage yi neen la bu boobaa mën na compromettre sa carrière politique mais fi mu nekk nii dossier yooyu mu yóbbu buñ ko démonté woon tey ba xam ne loolu kàcc neen la day wax ne moom yóbbu ko. waaw léegi moom kon ay nit ñoo ko yóbbu. waaw mais ay nit yi ko yóbbu monsieur le ministre moom moo ko yónnee pour ñu yóbbu ko te moom dëggal na ni moo ko yóbbu. est-ce que tey Ousmane Sonko war naa yeb askan bi ba yóbbu kayit yoo xam ne ay supposition la nekkul benn preuve. yab askan bi weesuwul nga nekk ci mbedd mi fu nekk nga tàllal fa micro wax nit ñi ne dañoo sàcc suñu pétrole dañoo sàcc suñu nangam ba président may la cadre boo xamante ne mën ngaa yóbbu say kayit nag pour firndeel population bi ne loolu nga doon wax dëgg la. nga toog sa salon yóbbante ay kayit foofu la yabaate yem foofu la tàmbalee foofu la yem kon kooku bu nekkoon moom rek kon mbir mi du leer xam nga ci ban discours lañ koy téye ils ont volé l'argent nañ renégocier waat contrat yépp ñoom xam nañ lan mooy état buy renégocier contrat xam nañ ni réew di doxee digganteem ak ay partenaires am digganteem ak ay moromi réewam kon toog ci mbedd bi naan nañ renégocier contrat yëpp ay waxi caaxaan la. kon renégocier contrat yi. ci contrat yooyu ñuy wax renégocier nañ ñu wax fan la baaxul li ñuy wax yëpp duñ la wax ne contrat bi fii moo ci baaxul donc yow xamoo lan moo baax ak lan moo baaxul ci contrat ba par nañ ko renégocier. wax dëgg yàlla loolu yënduwul maanaam est-ce que alali Sénégal. ci ba muy waxtaan ak ay compagnie pétrolière part yi revenir au Sénégal nañ ñu wax ne dafa tuuti wala ñu wax ne dañ ñoo nax ci nangam bi ak nangam bi waaye part yi Sénégal am ci loolu te defu ci dërëmam pour ñu trouver pétrole du ci def dërëmam it pour ñu def installation yi ñun ñooy ëppale ministre du pétrole wax ko keroog ne entre 57 ba ci 62% Sénégal moo koy moom ci loolu nañ ñu wax ne loolu mooy naxaate te indi ay firnde ne lii naxaate la waaye toog ci ab ndaje foo toog rek ne dañoo nax Sénégal ci discours boo xamante ne da nga ko articuler pour nax ndaw yi nga xamante ne ñooy ànd ak yow loolu moo tax ma ne la ñooñu nga xamante ne ñoo ngi répondre ci marché yooyu am na ñu ci bari ñoo xamante ne dañ leen di nax am na ñu ci bari ñoo xamante ne tey dañ leen lëndëmal dañ leen tegal discours boo xamante ne tey politiciens yi la arrangé te ñoom xamaguñu fu dëgg bi féete ma leen di ñaan comme dëgg rek lañ bëgg mu leer président ubbi na information ñëpp nañu xaar justice bi mu def liggéeyam féetale lépp li nga xamante ne tey jëm na ci leeral wàllum pétrole boobu ak gaz boobu. d'accord kon ñu xaaree di information judiciaire bi fi mu mujjee mais yow it gis nañu sax bi nga commencé wax yàggul depuis nga jógee ministère de la jeunesse ba léegi sa kàddu bareetul pataaral boobu lan moo ko waraloon.
d'abord xam nga nag boo nekkee ci liggéey bu am solo bu mel ni gouvernement ba jóge fa mu am équipe bu bees boo xamante ne moom lañ teg responsable yépp dañoo bëgg ñu bàyyi équipe boobu ñu liggéey puisque sénégalais yi dafa am nu ñuy xoolee politique boo waxee rek ñu jàpp ne da ngay wut pour ñu fal la kon boo bëggee adapté wook ñoom da ngay dem toog nga toog xaw a noppi tuuti pour bàyyi ñi nga xamante ne aussi ñoom lañ jox ñoom ñoo ñu jiite léegi ñuy wax ci suñu place mais loolu du dindi heure bu ñu amee besoin wax ci la nga xamante ne actualité la puisque wax naa la sànq ne ay homme politique lañ yoo xamante ne ci actualité politique bi bu jotee am nañ ci luñ ci war a wax duñ ay homme politique yi mbedd nag ñun askan ñoo yëkkati dénkuñu ñu nekk maire ñiy bari ñiy wax ci mbedd mi yépp seen biir kër sax am na ñu àndut ak ñoom mais ñun ay acteurs politiques lañ yoo xamante ne actualité politique bu amee war nañ cee mën a prononcé wu mais la jëm ca la nga xamante ne mooy gouvernement ba am na ñuñ ko dénk ñu war cee taxawaay ba ca war man nag dama am leader bu tudd président de la république Macky Sall ma ànd ak moom gëm ne yéene bi mu am ci biir réew mi yéene liggéey réew mi la te depuis ba ma ànd ak moom ci lim koy teg na ko ci yoon boo xamante ne la ma ca war a wax dama koy wax bu ma gisoon tey loo xamante ne tegu ko ci yoon boo ma ko laajee du ma la ko wax moom laay seeti def ak moom face to face wax ko la ma ca xalaat waaye ci mbedd mi laa koy waxee puisque dama ànd ak moom ci loyauté bu ak fidélité boo xamante ne bu mot sëkk boo xamante ne amul lenn lu ko lal lu dul Sénégal bi engagement bi mu am ci biir réew mi ay ndaw la engagé wu pour suñu réew kon bu ñu gisee nag opposition boo xamante ne tey dañuy organiser wu pour tere ko moom ambition boobu mu am ci biir réew mi mu def ko kon day laaj nag ñu dellu si waat am taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko di nga fi gis opposant yu bari yuy wax teggin sax duñ ko am bu ñuy wax ak président de la république Macky Sall teggin sax duñ ko am bu ñuy wax ak ki nga xamante ne moom la sénégalais yi yépp dénk seen réew loolu nag sénégalais yi xam nañ lecture opposition bi yàgg na ci calomnie yàgg na ci diffamation te élection bu fi jaar population bi delloo ko Macky Sall kon coow li day bari nii rek waaye bu ñu demee ba fa nga xamante ne population bi moo yore souveraineté bi moom mooy exprimer wu dans sa plénitude mooy yëkkati la mu moom dénk ko ku mu wóolu ñi nga xamante ne dañoo bëgg a doon njiiti réew ci Sénégal nañ xool ci trajectoire boo xamante ne war nañ cee mën a teg seen réew allié opposition ak républicain tey am na loo xamante ne bëgg naa ko wax ci génération future yi ñu bàyyi ci xel xam nga sunu réew mi ñun ñëpp a ko bokk waaye jàpp naa ne am na fu ñuy pousser famille yi nga xamante ne réew mi dañuy jël kenn ci seen doomi famille yooyu dénk ko réew mi ñu bëgg a pousser seen famille ci waruñoo am dara ci biir réew mi loolu man d'accord ma ci d'accord ma ci puisque ñooñu ci citoyen yi lañ bokk bien vrai que réew mi moo tànn kenn ci seen famille dénk ko réew mi waaye ña des ci biir famille ba lu ñu dundee mais day am jafe-jafe nag bu dee dañ la fal yow tey ji buñ la faloon nga jël sa mag wala nga jël sa rakk teg ko ci bu yàggee day nekk dynastie léegi loolu nag laa wax na ci Sénégal yi bàyyi xel puisque bu ñu nee bu ñu la falee yow sa benn membre de famille munatul nekk ci privé munatul nekk ci public léegi na Sénégalais yi laaj kooku lan lay dundalee njabootam est-ce que bu boobaa président bi du jël ci alali réew mi di ko jox muy dundee loolu moo gën a bon puisque nag buñ la teree liggéey ci public tere la liggéey ci privé ba pare yow ba war a dundal sa njaboot fan nga ko yamee mais askan wi teewul ko ci sa mag wala sa mbokk mi nga xamante ne tey moom lañ fal mu jël xaalisi askan bi di la ko jox ngay dundee loolu jàpp naa ne du li nga xamante ne moom waaw mais askan wi terewuñ ko mais ñoom li ñuy bañ mooy même fekkee dañ la ci teg sax ba mënatoo faa jóge waaye nga jaarale ko ci yoon def transparence ba ab am njuuj njaaj loolu kay du weesu li président Macky Sall wax je ne protégerai personne loolu yaakaar naa ne man waxuma sax ca président ba mais bépp citoyen sénégalais bu ñu la dénkee
yow yaa war a xam ne dafa am loo war a wàccoog liñ la dénk. alali askan bi nga xam ne alali askan bi la sa alal nga xam ne sa alal la nga mun koo ràññele waxuma sax ay mécanismes yu teg pour xeex ger waaye nit ki ñu fal rek war naa mën a xam ne askan bi ko fal lay liggéeyal, kon am na loo xamante ne moom moo warook ak ñoom. mais li ma doon wax nii réflexion la boo xamante ne sénégalais yi nañ ko engagé ci famille yi nga xamante ne dinañ fa fal nit mu doon jiiti réew mi, puisque nag ëllëg tey xam nga démb Karim Wade la woon, tey Aliou Sall la. man gëm naa ne contrat yi ñuy wax nii bu fekkoon ne yow mii madame Ngone yow yaa nekkoon représentant pays bu Franck Timis coow du am. c'est parce que représentant ba daa tudd Aliou sant Sall am ku mu bokkal mu jiite réew mi moo indi coow li. kon ci suñuy loi et règlement maa ngi woo la nouvelle génération au lieu ñuy dem ci mbedd mi nañ toog xalaat ci yan lañ mën a proposer pour aar doomi sénégalais yi yépp. bokk na ci doom yi nga xamante ni ci seeni famille dañ leen di dénk réew mi, dañ ciy tànn kenn dénk ko réew mi ba ñu mën a aar réew mi yépp, aarale citoyen bu ci nekk ci règle yi nga xamante ne tey dañ koy dëxëñ ci suñu arsenal juridique bi nga xamante ne moom mooy encadrer nekki ni citoyen bu ci nekk ci biir réew mi. d'accord monsieur le ministre, lan moo nekk léegi sa diggante ak président Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne yoratoo benn ministère. sama digganteeg moom camarade de parti la mu nekk sama président parti nekk it sama leader. sama digganteeg moom nag boo ko tënkee foofu rek day xaw a gàtt puisque dafa am lu bari loo xamante ne dund naa ko ak président de la république. xam na ne ci taxawaay bi mu am ci ñi koy mujjee wor Pape Ndong ci la bokk, ci ñi nga xamante ne dañoo ànd ak moom exclusivement ci njëriñi réew mi ci laa bokk. président xam na ne it Pape Ndong ku libre la, loolu laa ko nawee moom nim ma ko xamalee man, nim ma nangulee aussi sama liberté ci sama nekkin. am na lu bari luy dox ci biir parti bi loo xamante ne neexuma rafetluwuma ko, fa ma ko war a waxee ña ko war a dégg xam nañ position yi nga xamante ne moom la Pape Ndong di jël. te loolu président daf ma koo nangul moo tax ma nawee ko loolu, puisque munoon na ma ko bañal te sama liberté képp ku ma ko bëgg a xañ suñu ànd day xaw a doy waar. dëgg la boobaa nag li ma lié ak président de la république réew mi la. ambition bi mu am ci réew mi dama ko partagé ba mu jeex, puisque man nit ci réew mi ku bëgg réew mi dem ci kanam la. kon bu ma gisee koo xam ne ëppale na ma loolu dama koy topp. président Macky Sall nag ci ñooñu la bokk, ci grands hommes yi nga xamante ne tey ci fulla ak fayda sénégalais yi xamuñu kuy Macky Sall, mais man mi partagé ak moom démb ak gouverner ak moom nekk tey conseil des ministres dégg ko muy wax ak ay ministres ci bëgg-bëgg yoo xamante ne sax ñun ñii nekkoon ay ministres dañ ko doon bëgg ci wàllum politique. président am ci taxawaay boo xamante ne day bett ku ne ci sens bi nga xamante ne jox na ko réew mi. kon réew mi dañoo war a xoolaat bu baax jàng kan mooy président de la république Macky Sall. d'accord waxuma ko pour tagg, moom xam na ne du ma tàggkat. président Macky Sall ci boppam xam na ne Pape Ndong du tagg. te waxu ko tam pour ut lu ko neex. waaw damay wax di am sama digganteeg sama borom. waaye sama digganteeg engagement bi ma am ci biir réew mi. président Macky Sall c'est un bon leader. c'est un patriote bu jeex tàkk ci biir réew mi. il est passionné par son pays, passionné par le développement de son pays. li may wax nii dëgg la. am na nag ñu baree bari ñoo xamante ne tey dañoo topp ak président de la république c'est parce que nguur moo fi nekk. ëllëg ñun ñii nekkoon ay ndawam ñooy revendiquer ne ay makiste lañ. lii nekk li nga wax nii ku la joxoon kaamil boo mën nga cee teg sa loxo ni Aliou Sall defoon. bu baax jarul sax kaamil ku ma xam-xam ne niti conviction la man du ma wax ci waxantu. du ma wax loo xamante ne gëwuma ko. ñi nekk autour du président de la république ñoom ñëpp xam nañ ma. ñoom ñëpp tant qu'ils sont ku ci nekk xam na kuy Pape Ndong. ñi ma seqal aussi
politique ci langue politique bi fii ci biir département bi ma nekk ku ci nekk xam na Pape Ndong xam na ne du wax lu mu gëmul président Macky Sall li ma mën a waatal Sénégalais yi patriote la donc ñii nga xamante ne ñoo nekk ci kujje gi di wax ne Sénégal dañ koo nax ci wàllum contrat pétrolier yi mun naa waat ci yàlla ne kenn gënu ko cee doon patriote kenn gënu ko cee bëgg Sénégal kenn gënu ko cee yellool pour mën a aar Sénégal le président de la République taxaw na fi ay taxawaay yoo xamante ni ci wàllum diplomatie entre Sénégal ak ay réew yu mag yoo xamante ne lañ buggoon a def ci biir réew mi bu président bugguloon réew mi xooloon rek boppam séddee na ci lu bëree bëri noonu mais malheureusement am na lu bari loo xamante ne kenn mënu koo wax dans la place publique. dëgg la mais waaye it déggoon nañ fi que ne dañ lay jox benn poste muy LONASE ba nga est-ce que yow dogal bi egsi woon na ci yow wala intox la woon. waaw dogal bi moom yéen a ko yëgal yéen journaliste yi. ci presse bi laa ko déggee moom moo taxit ñi ma woo di ma félicité ñëpp wax naa leen ne amut ku ma ci bind message ne ma félicitation wax naa la ne amul puisque kenn mësu cee waxtaan ak man fake news la dina tax sax. ba sama baay jooju nga xamante ne moo nekk LONASE mën nañ créer sax ay jafe-jafe yoo xamante ne mësta am puisque Pape Ndong àndul ak président ci ay poste te gëm naa ne président de la république buy jox nit ndombol tànk bu koy dénk responsabilité da koy cëral ci li ko sénégalais yi jox pour mu jàppale ko le minimum mooy dina ko woo wax ko ne lii laa bëgg a dénk lii laay xaar ci li ma lay dénk donc bañ ko génnee gis naa ci sax ay article yu bind ne ay nit ñu ma àndal wala man sama bopp ñun ñoo doon jéem a def ay lobby wala ay schéma pour jël ko waaye nañ détrompé wu président de la république dañoo ànd ak moom puisque ñun ñooy ndaw yi mujjee ak moom ñun ñooy ndaw ñi nga xamante ne ñépp bu ñu demee ba ko bu gestoo ñun lay gis donc ànduñoo ak moom ci poste heure bu xeex waree jot gëm na ne bu tourné dina gis ci premier rang ya ku tudd Pape Ndong te moom xam na ma nag ci xeex. d'accord monsieur le ministre de tout cœur avec les Lions lan ngay xaarandi ci gaynde ndax xam naa ne match yi passé seetaan nga ko noo gisee gaynde Sénégal yi. li may xaar ci ñoom d'abord mooy fulla ak fayda caractère détermination courage pour taxaw xam ne. depuis très longtemps Sénégal day daw ci ginnaaw trophée bi équipe bi sur toutes les lignes amul équipe bu ñu mënta jonganteel ci àdduna bi kon sur le plan organisationnel ci taxawaay gouvernement bi pour rendre véritablement professionnel suñu équipe nationale loolu kenn nattablitu ko liggéey tactiquement bi techniquement physiquement psychologiquement moralement jàpp naa ne loolu yëpp taxawee na boor li may xaar ci ñoom mooy caractère pour won ñëpp ne ñoo leen mën il faut ñu cultiver benn caractère ci ñoom puisque techniquement c'est pas la même chose avec les autres équipes donc il reste maintenant le caractère la détermination ñun newuñu fii pour di xaar ay demi-finale ak ay yooyu man moom je suis un jeune comme ñoom jeune là comme ñoom xaaruma fii ay demi-finale li may xaar mooy la coupe xam nga homme politique yi ñemewuñ ko wax mais man xaaruma fii leneen lu dul coupe balaa may tàccu damay am coupe bu coupe amul du ma tàccu loolu nag sañ na en tant que jeune sas ko samay moromi jeune. d'accord duñu mën a jeexal te waxuñu un peu rek ci tënk réalisation yi nga xam ne def nga ko fii ci Pikine Ouest te élection municipale tamit ni ngi ñëw lan la ñuy xaar ci monsieur Ndong. waaw li ñu fi def nag ci biir commune bi buñ ko bëggee tënk ci ñetti minutes dina xaw a jafe waaye dama la ciy jukkil rek ay priorité yoo xamante ne taxaw nañ ci taxawaay bi ci war bi ci jiitu woon te bokkuloon ci suñuy priorité ba ñuy mbébét pour yor mairie bi waaye bañ ci ñëwee contexte bañ fa fekk moo ñu obligé mu nekk priorité moo nekkoon liggéey ci rééquilibre budget bi puisque bi ñu jëlee mairie bi acte 3 de la décentralisation dugg dañuy am li ñuy tuddee déséquilibre budgétaire maanaam suñuy dépense ëpp recettes yi nga xamante ne moom la ñuy am kon priorité bi ñu njëkk am mooy d'abord fexe ba équilibrer budget bi
mu am nag ay mécanismes yu bari ci wàllum gestion yu tax ñu arrivé ba loolu toog nañ fi premier 6 mois yi 8 mois yi ci jafe-jafe yu métti ba mënatuñu woon sax fay salaire ba mairie bi sax travailleurs yi demoon grève ba séquestré sax maire bi waaye tey sant yàlla amu ci kenn kuñ ci yoreel benn dërëm. Deuxième priorité bi nag nekkoon yeneen compétences transférées yi mu leer ñu ne ci jafe-jafe yu mel noonu boo ci nekkee da ngay jukki ci priorité yi quelques priorités érigées ko en super priorité mu nekkoon éducation di santé di lii nga xamante ne jëm na ci jeunesse et sport waaye tamit jëm ci éclairage public ak ci cadre de vie yooyu bokk na ci super priorité yi nga xamante ne tey mairie bi jël na ko érigé ko pendant 5 ans am ci taxawaay bu ma sëkk boo demee ci biir éducation bi la ñu njëkk a def d'abord mooy promouvoir l'excellence à l'école. démb rek laa doon dem présider la finale di jeu gestu ba nga xamante ne compétition la entre école primaire yi nekk dans notre commune dans notre territoire communal. muy promouvoir la nga xamante ne mooy excellence. ñu koy parrainer depuis 2012 avant ñuy nekk maire de la commune de Pikine Ouest. ba tey année bu jot ñun ñoo koy parrainer taxaw ci taxawaay bi nga xamante ne commune bi taxaw ci taxawaay bi nga xamante ne moom moo ci war pour stimuler concurrence saine bi nga xamante ne war naa am entre élèves yi entre écoles yi ba tax loolu may ñu ay résultats ci biir commune bi département bi yëpp bu ñu defee ay examen suma commune bii mooy jël P ci département Pikine kon loolu satisfaction la ci man bu weesoo dépense de l'enseignement yi nga xamante ne ci wàllum fourniture scolaire ci wàllum dépense de l'enseignement yu ci bari bari ñu jàpp ci di jënd accompagner la jëm ci wàllum santé ba naam bokk na ci li nga xamante ne moo ñu indi woon ay gàllankoor ci prise en charge mais jàppoon nañ ne promouvoir la santé de proximité la santé communautaire moom moo war maire bu nekk taxoon ñu nangu koo gàddu indi ci ay coppite ay réformes ba jël tey li nga xamante ne mooy district sanitaire Baye Talla Diop ñu koy tudd ñu gën koo xamee ci Dominique ñëpp xamoon nañ ko démb ku fa dem tey xam ne am na lu fa soppeeku ci lu bari ci wàllum coopération internationale ñu lëkkaloog ay partenaires ba indi fa matériel yoo xamante ne tey boo ko xaymaa nekk na ci 490 millions de francs CFA tey hôpital ba wax dëgg yàlla district bi wax dëgg yàlla boo fa demee di nga xam ne am na soppeeku bu bari bu fa nekk waaye loolu doyul ci ñun puisque dafa waroon a am loo xamante ne dañ koy jëlee ci mairie bi muy dellu ci askan bi mu nekkoon subvention boo xamante ne dañ koy jël année bu ci nekk à hauteur de 13 millions de francs CFA boo xamante ni ci ay wàllum médicament lañ koy jënd jox ko district bi may ko mais ci benn condition mooy ticket yi nga xamante ne moom la population bi du duggee pour faju kenn du ko yokk donc ci biir santé bi dëgg yàlla am na lu bari luñ ci def ci wàllum jeunesse et sport it wax dëgg yàlla kooku moom boo duggee ci biir commune bi laaj ASC yi nga xamante ne ñoo ngi fi di nga xam ne am na jéego yu bari benn rek laa la ciy wax jóge ci subvention ASC ci 150 000 ba dem ba ci 500 000 aujourd'hui kon xam nga ne ay jéego am na ci lu jëm ci jeunesse bi aussi dafa am lu ñuy tuddee conseil communal de la jeunesse ci 150 000 lañ fekkoon subvention aujourd'hui ñoo ngi ci 1 million de francs CFA par année kon jàpp naa ne foofu it am na ay jéego yoo xamante ne def nañ ko ci te loolu bokkul ak yeneen activité de jeunesse yi nga xamante ne am na ci biir commune bi li jëm ci éclairage public xeex la nga xamante ne mooy insécurité dañuy accompagner l'État du Sénégal ci dispositif d'éclairage public sama commune sans se vanter gëm naa ne bokk naa ci commune yi gën a leer ci Sénégal kon loolu ay jéego la yoo xamante ne ñoo ngi ko ciy def waaye it jigéen ñi kenn du leen fàtte puisque fexe nañ ba créer leen réseau boo xamante ne au niveau de la commune am nañ taxawaay boo xamante ne tey ren rek ci ni ñu leen doon accompagner jëlee ko ci omo boo xamante ne dañ leen ko doon may ñu ñëw di ci natt ba tey ñu ba bi ci mujj mooy daaw 30 millions de francs CFA dañu leen financer pour seen activité génératrice de revenu kon jàpp naa ne daal am na taxawaay bu bari bu ñuy def ci biir commune bi waaye it fàttewuñu cadre de vie mu am équipe de désensablement boo xamante ne moo nekk ci commune bi di liggéey di dindi suuf si ci tali bi ñuy def liggéey bu am solo boo xamante ne bu jar a saluer la waaye it li jëm ci aménager au niveau de la commune des espaces verts maanaam ay jardins publics tey bii ngeen di interroger dama demoon tey pour def pose première pierre benn jardin public boo xamante ne nekk na buntu Pikine te ñëpp xam nañ ne buntu Pikine xar kanam bi dafa war a soppeeku ñuy ànd ak population bi yëpp pour soppi li nga xamante ne mooy
xar kanam yi département Pikine yépp ambition yooyu nag bu ñu ko amee naam am na ay gàllankoor waaye tey lañ gën a déterminé ànd ak population bi pour traduire ñoom seen volonté en acte sur le terrain loolu nag ci ay ak tënk la rek loo xamante ne mënoon naa la ko ci wax di jëm ca la nga xamante ne nag mooy xam naa di nga ma ko laaj mooy ambition yi ñu am ci fii ak ci kanam ambition yi ñu am mooy ambition bi population bi am mooy fexe ba département Pikine bokk ci département yi nga xamante ne dañuy gunge réew mi ci émergence sans des ginnaaw mooy fexe ba département de Pikine li tax ñu koy tuddee ville ñu fexe ba ëllëg képp ku fi dugg xam ne ci benn ville lay dugg volonté population bi mooy njàmbaar bi nga xamante ne mën nañ ko déceler ci niti Pikine yi ñu fexe ba traduire ko ci gis-gis nit ñuy nawee ci njàmbaar ñu nawee ñu noonu ci dëkkuwaay loolu mooy ambition yi nga xamante ne am nañ ko pour fi nga xamante ne foofu lañ dëkk. d'accord monsieur le ministre ñu ngi lay jaajëfal ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan. waaw sant ak gërëm d'abord yéen laay santagum yi nga xamante ne tey liggéey bu am solo ngeen di def sant it seen patron ba mu wóoloo ndaw ñi ba dënk leen liggéey parce que jàpp naa ne loolu parfois waxtaan yu am solo laa ciy seq ak président de la république mu jëm ci ndaw ñi may érigé wu en porte-à-faux sax parfois ci offre d'emploi yi may dégg yi may lire léeg-léeg ñu bind ci expérience professionnelle de 12 ans wala 15 ans loolu da ngay exclure ndaw ñi ci saa si te man jama jàpp ne ndaw ñi boo leen mettre en pratique nan la ñuy amee expérience te ndaw boo mettre en pratique mu jox la ay résultats yu leer kon réew mi nañ gëm ndaw ñi réew mi nañ gën a gëm ndaw ñi loolu it président de la république dañ ciy waxtaan ci lu bari ma ko ci félicité waaye di ko ci ñaaxaat ci mu gën a wóolu ndawi réew mi gën leen dënk gën leen jox responsabilité wóolu na leen sax gaa puisque démb ba ñuy xeex ndaw ñi la àndaloon tey ba muy gouverner it ndaw ñi la àndal confiance ba mu am ci ndaw ñi xam naa ko waaye dama koy yokkal rek na leen gën a def confiance réew mi ndaw ñi ñoo ko moom bu ñu bàyyi kenn mu rawatina mu jóge bitim réew ay force occulte ànd ak moom mu ñëw di xaaj suñu réew mi Sénégal population bu mature moom moo fi nekk ñii naan nag da xaw ma aar sunu nu mu tuddati sax aar li ñu bokk ak aar sunu sàmm sunu réew dama leen di appeler à la responsabilité ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk nit ñi gëm ne gënuñ doon patriote ñiy gouverner gënuñ doon patriote président de la république gënuñ doon patriote benn citoyen sénégalais ku ci nekk sa wàll rek ngay dox boo koy dox nag na nga ko fexe nga dox ko ci doxin bu rafet boo xamante ne keneen nekkut sa ginnaaw ci loo xamante ne dañ ko ignorer li ci des nag mooy ñaanal Sénégal jàmm ak salaam ñaan bi gën a fort nag ci waxtu bi ma toll di leen di ñaan mooy suñu gaynde yi war a dem ñu nekk Coupe d'Afrique dinaa ñaan nag waaye li may xaar ci ñoom mooy coupe jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax yéen tamit yi nga xam ne yéen doon seetaan suñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy ancien ministre de la jeunesse nekk maire bu Pikine Ouest moo nekkoon nii jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci teewlu bi jox leen dig daje beneen yoon ak beneen invité